xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte la ñuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ginnaaw bi premier ministre bu Sénégal waxee ni ci diirub 3 mois may nañu bépp moto boo xam ne dafay daw ci réew mi la di réewum Sénégal rawatina yi nga xam ne dañuy taxi mu di jagartaan yi nañu dem wuyti li nga xam ne moom moo di ay këyit waaye itam jàppal leen dalee ci lu toll ci 3 mois mu mel na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di dawalkatu jagartaay yi d'accorduñ ci benn yoon ba tax na niki tey jii doon nañu amal manifestation foofee ca Kaolack waaye itam ci gox yu bari yu fasantikoo ñoom daal la ñuy xam ne moo di ne nañu leen invité ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo waxtaanee mbir yi maanaam ñi demoon représenté ñi nga xam ne ñoom ñoo di dawalkati moto yi nekk ci réewum Sénégal ñooñee xamuñ dara ci li nga xam ne moom moo di transportu bu jëm ci li nga xam ne moom moo di jagarta loolee waral nag ñoom jamono ji ñuy sàkku ne nañu leen recevoir ku ci mel ne ki nga xam ne moom moo di Yankhoba Diémé nekk itam ministre bi yor wàllum transport ci noonee itam la ñu ko sàkkoo ci ki nga xam ne moom moo di premier ministre bu Sénégal jamono ji daal la ñu bëgg moo di ñu recevoir leen waxtaanaat tegaat mbir yi ci table ji ndaxte itam jàpp nañ ne diirub 3 mois yi nga xam ne jàppal nañ leen ko li ñu bëgg moto yëpp mënuñu koo am ba tax na noonee nag la ko maire ba waxee woon ki nga xam ne moom moo di Serigne Mboup di xam ne daal 3 mois yi nga xam ne may nañ ko jagartamaan yi nekkul loo xam ne lu jaadu la waaye itam nekkul loo xam ne ci 3 mois yi bépp jagarta wala sax bépp moto boo xam ne da ngay daw ci réew mi la di réewum Sénégal mën nañu laa defal lépp loo xam ne aju na ci say wàllu këyit waaye itam lépp état daf ko waroon a maye. amul warul woon a am lenn loo xam ne état bu Sénégal daf koy daal di jaay loolee di kàddu ki nga xam ne moom moo di Serigne Mboup di wax na nag na maire yi jël li nga xam ne nag moom moo di seen responsabilité fas yéene defar mbir yu ni mel kon nag ñoom jamono ji dawalkatu jagarta yi la ñuy sàkk moo di premier ministre bu Sénégal waaye itam ki nga xam ne moom moo di Yankhoba Diémé nekk ministre transport recevoir leen ñu waxtaanaat tegaat mbir yi ci table ji ndaxte 3 mois yi nga xam ne may nañ leen ko nekk na loo xam ne lu gàtt la lool.